pour jot suñu vidéo yi am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi amee vidéo bi. alhamdulillahi rabbil alamin waliyi salihin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa salawatullahi wa salamuhu ala ashrafil mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in amma ba'du. mbokk julliti nañu xam ne l'islam day ci yoonam bi nga xamante ni ak doxalinam bi nga xamante ni xàll na ko di ci teg jaam ñi di leen ci jaarale ak attem bi nga xam ni ci lay atte nit ñi yoon wa di yoon woo xam ni yoon wu équilibré wu la, yoon wu digg doomu la, yoon wu jub la mu ci jaarale nit ñi. attem bi muy atte nit ñi di atte boo xam ne atte bu maandu la. ci loolu nañ ci xamee ne l'islam diine la joo xam ni dafa yor message u jàmm ak yërmande jëmale ko ci doomu aadama yépp. mu nekk diine joo xam ni dafay jëmbat base yi nga xamante ni ci la nit ñi di mën a amee kaaraange, ci la nit ñi di mën a amee jàmmoo ak dundin boo xamante ni bu rafet la ci seen biir. l'islam nekk diine joo xam ne dafay digal ay ñoñam, digal ay doomam ne nañ jëflanteeg képp koo xam ni téye na aw ayam ci ñoom, nañ jëflanteeg moom jëflante bi nga xam ne moo gën a rafet. moom yàlla subhanahu wa taala muy wax ne du leen tere mukk yéen jullit ñi ngeen def njekk jëmale ko ci koo xam ni bunn xatalu leen ci seen diine, loru leen ci seen diine, di leen gàllankoor ak a génn ci seen ay alal ak ci seen kër. ngeen def njekk jëmale ko ci moom, maandu ci seen diggante ak moom, ndax yàlla dafa bëgg ku maandu. te njekk boobu yàlla di ñu digal ne nañ ko def jëmale ko ci ñoom fala rafetuk jëflante yam. kon yàlla mi ngi digal jullit ñi ñu rafetal seen jëflante jëmale ko ci koo xamante ni loru leen, bunnu xatalu leen, jëlul aw lor di ko jëmale ci ñoom. yonente bi alayhi salatu wasalam doon wax ne du gëm yàlla mukk, du gëm yàlla mukk, du gëm yàlla mukk. ñu ne ko kan la kooka, mu ne koo xamante ni ab dëkkandoo muccul ci ay loraangeem, muccul ci aw ayam, mu ne kooku du nekk ku gëm yàlla. te précisé wul ban dëkkandoo la. li muy tekki kon mooy ab jullit ku mu dëkkal rek du la lor, day téye ayam ba du la ci lor, moo xam ab jullit la ne moom wala koo xamante ni bi ci jeneen diine la nekk. te loolu dafa bokk ci lu ko diineem sant, ndax diineem du mat te jikko woowul jikko bu mel noonu. loolu la yonente bi alayhi salatu wasalam xam ne kon l'islam noonu lay yare ay njabootam, noonu lay yare ay doomam. moom l'islam di diina joo xam ne dafa jàpp ne dal ak kaaraange ci société xéewal la goo xam ni des koo war a sàmm, des koo war a suuxat mu màgg, waaye waree su koo sàggane. ba tax na aw nit bu ko yàlla may rek war nañoo xamaat bu baax a baax xéewal googu dayoo bi mu am ak am solo gi nga xam ne am na ko solo, ba tax ñu sàmm ko niñ ko war a sàmmee ba mu bañ a rëcc ci seeni loxo, ndax bu rëccee seen loxo rek ay am. yàlla subhanahu wa taala di fàttali jullit ñi naan leen nañu jaamu borom bi nga xam ne mooy boroomu néeg bii, néeg boobu di kaaba gi. nee na borom boobu moo leen defal jàmm ginnaaw bi ñu nekkee ci aw ay, moom moo leen wërsëgal lu ñu dundee ginnaaw bi ñu nekkee ci xiif. loolu alimaam Abdurahman as-Saadi di wax ne day wane ne am dal ak kaaraange ba ragaluloo, nekkuloo ci tiit ak dengi am tamit daluk dund ba xiif jàpp la, xéewal gu màgg la ci xéewalu àdduna yi yoo xamante ni képp ku ko yàlla defal war nga cee sant yàlla subhanahu wa taala foo toll. moom borom bi subhanahu wa taala mu ñuy fàttali ay nit ñoo xamante ni defaloon na leen jàmm, defal leen dal, defal leen wërsëg ak dund woo xamante ni dund bu tey la, di leen dikkal fu ne, yàlla jàppandal ko ba xéewal gi di jóge fu ne di leen dikkal. waaye la war ci sant xéewal googu leen yàlla defal di xéewali jàmm ak dal ak xéewali wërsëg woo dundee, la ca war ci sàmm ko ak la ca war ci sant xéewal googu defuñu ko, yàlla soppi xéewal googu jële ko fa ba jàmm ja toxu, fitna daal di ñëw, wërsëg wa daw, xiif daal di ñëw. loolu lan moo ko waral? li ko waral mooy seenu gàttañlu, moom moo tax yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg ñoom ci anam boobu. loolu kon di wane ne xéewal gu mel noonu responsabilité wu kenn ku nekk la ci société bi, mu jéem a def kéemtalaay kàttanam ngir sàmm ko, bu amee, bu amul itam mu jéem a dox ngir loola am. yonente bi alayhi salatu wasallam doon na wax ne képp koo xam ne xëy na man asbaha minkum mu'afan fi jismihi aw fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu quutu yawmihi fa kaannama xizat lahu dunya bi xazafiriha. koo xamante ni ci yéen xëy na amul lu muy tawat ci yaramam, yàlla defal ko ak mucc ba mu ànd ak sagoom, amul lu muy ragal ci fa mu dëkk, amul fitna ak ay woo xamante ni
da koy ragal ca fa mu dëkk yàlla wërsëgal ko lu mu dundee ci bisam boobu mi ngi mel ne ñàkkatul dara ci àdduna kon yooyu dafa nekk base yi nga xamante ni mooy tax dundu doomu aadama mën a nekk loo xam ne lu am njariñ la nekk loo xamante ni lu dal la mu bokk ci yi nga xam ne day wane di feeñal l'islam yittewoo bi mu yittewoo ak jàmm ak dal ci nekkinu nit ñi ne diine la joo xam ne dafa ñëw ngir jaarale nit ñi teetale leen ci yoon boo xam ne buñ ci jaaree am jàmm jooju am dal jooju mais nekkul diine joo xam ne dafa ñëw mukk di bunnu xatal nit ñi ak di leen xoqatal wala muy yar ay doomam di leen digal ne nañ bunnu xatal nit ñi képp ku ñu nekkal rek wala ñu séq ak yow dara rek nañ la jéem a fexe faagaagal wala ñu bunnu xatal la image boobu nga xam ne moom la ñuy jéem a jox l'islam ci suñ jamono yi te ñu koy def xam bu baax la ñuy def am ci ay jubluwaay yoo xamante ne yu leer ci seen bopp la image boobu sori na l'islam lool mu bokk ci liy wane ne l'islam diine la joo xam ni message u jàmm la yor te ci loolu lay yar ay doomam mooy ne diine la joo xam ne dafay yar ay nitam ci ne nañu respecté ñeneen ñi nga xam ne dañoo wuute ak ñoom nekkuñu ay jullit nañu am maandute ci seen diggante ak ñoom mu bokk ci teggin yi nga xam ne da nga koy fekk ci alquran muy wax ak ay nit ñoo xam ne leer na ne ci réer lañ nekk ndax dañ daan jaamu ay xërëm sikki sàkk amul ne la ñu nekk ak cànkute la waaye alquran di tegginu ci ni muy waxeek ñoom banaan leen wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin pour bañ leen a wax ne yéen de da ngeen a nekk ci réer ñun ñu nekk ci njub kon nañ leen ñëw ñu waxtaan ndax nit ki boo ko jugé ci façon boobu day daal di tëj ay noppam dootu la déglu alquran ne kenn ci ñun day moo xam yéen la wala ñun la nekk na ci njub ña ca des nekk ci réer goo xam ne réer gu bér la am na ci ñun ku nekk ci njub ña ca des nekk ci réer goo xam ne réer gu bér la sans pour autant muy désigner ki nga xam ne moo nekk ci réer pour bañ leen a froisser bañ leen a frustré loolu teggin la bu alxuraan di tegginu ak ñoom nga gis ne kon la fekk désigné wul ñi nga xam ne ñoo nekk ci réer ànd ak ne ay firnde yu wér mi ngi taxaw ci kanamu képp kuy xelu ne ñoom ñooy ñi réer waaye bañ leen a joxar bi bañ leen a joxoñ ak loxo loolu la tegginoo ci wax ji mu wax bi mu ñëwaatee ci di waxaat ba léegi ci jëf yi nga xam ne kenn ku nekk def na ko ci ñaari kuréel yi te mu nekk sa responsabilité sa kanamu borom ëllëg daf ne qul laa tusaluuna amma ajramna mu jëfandikoo baatu ijram mu ne ëllëg duñ leen laaj ñun li ñu def ci ay ñaawteef ak ay bàkkaar waaye yéen itam duñ ñu laaj ñun li ngeen doon jëf waxul ay bàkkaar wala nusalu amma taamaluun la wax mu jëfandikoo baatu amal ci ñoom bi muy wax ci jullit ñi mu jëfandikoo baatu ijram nga gis ne kon dafa jëfandikoo baatu bàkkaar ci jullit ñi ne ëllëg suñuy bàkkaar duñ leen ko laaj waaye yéen itam waxul ne seeni bàkkaar duñ ñu ko laaj pour tegginu ak ñoom li ngeen doon def duñ ñu ko laaj ñun nga gis waxin boobu alxuraan di waxee ak ñoo xamante ni ay jaamikati xërëm lañu woon nekk ci ak réer waaye bëgg a am terrain d'entente ak ñoom ba mën a déggoo ak ñoom pour jariñ leen ci message bu mu indi moo tax muy jëfandikoo xeetu méthode yooyu ci ni muy waxee ak ñoom kon l'islam diine la joo xam ne du offensé kenn waaye nag dina leeral dëgg bi nga xam ne moo war ci nit ñi ñu topp ko ndax dëgg dañ ko war a leeral kenn waru koo gàllankoor ak lu nit ki bëgg a tegginu tamit ci ki muy waxal dina tegginu naam ba du ko xëy na ŋàññ wala mu koy yejji waaye tamit dina leeral dëgg ci nga xamante ne des ko war a leeral ngir nit ñi topp ko ndax problème bi tamit mooy loo oyofal ci say wax am na ñoo xam ni boo leeralee dëgg rek ñu mer boo leeralee dëgg rek ñu ne saaga nga leen ñu ne xas nga leen te yow yàlla xam na ni sax xëy na tuddoo kenn da nga wax rek dëgg te yàlla tax waaye dëgg jooju ngay leeral ngir nit ñi topp ko moo leen di déranger moom lañ bëggul nga leeral ko léegi ku mel noonu loo ci mën hasbunallahu wa ni'mal wakil yonent bi alayhi salatu wasallam doon wax ne koo xam ne dafa tooñ ab muahad boo xam ne ko ab yéefar boo xam ne du jullit waaye jullit ñi dañoo am seenum réew l'islam jiite ko l'islam yilif ko moom mu choisir ne dafay dëkk ci dëkk boobu ndax fa la cosaanoo dëkkam la loolu am na ci sañ-sañ l'islam daf koy protéger aar ko aar njabootam aar alalam mu am participation boo xam dina ko def ci budget wu état bi l'islam dina jël ci jullit ñi ñoom tamit seen participation ci azaka waaye ku dul jullit tamit dinañ jël ci moom jizya mu ñëw joxe ko mu nekk participation l'islam di ko aar di aar ay bienam ak ay intérêt comme ni muy aaree jullit ñi moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam ci jamonoom mu doon wax ne ku mel noonu du jullit waaye nekk ci biir jullit ñi di dund ci ñoom l'islam war koo aar mu ne képp koo xam ne da nga koo tooñ wala nga nangu ci moom loo xam ne àqam la wala nga teg ko loo xamante ne attanu ko bu ëllëgee maak yow ñoo koy lijjanti yawmal qiyaama bu ëllëg ana xajijuhu yawmal qiyaama bu ëllëgee yawmal qiyaama
du sa diggante ak moom waaye sa diggante ak man la ñun ñaar ñoo koy lijjanti ci kanamu yàlla. loolu di wane kon importance bi nga xam ne yonent bi alayhi salaam joxoon na ko ñu mel noonu. doon na wax ne koo xamante ni faat na kenn ci ñoom te tegu ko ci dëgg dem rey ko nee na kooku xetu aljanna sax du ko xeeñtu yowmal qiyaama. loolu la yonent bi alayhi salaam waxoon. ban système mooy défendre ay minorité ci façon boobu. loolu yonent bi alayhi salaam moom moo ko tracé moom moo ko jàngal ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama yi. al imam Malik ci Muwatta rahimahullah dafa solo jële ci Sulaymaan ibn Yasaar muy ab taabii du woon ab saxaabi mu nettali ne yonent bi alayhi salaam daf daan yabal Abdullah ibn Rawaha muy dem Xaybar ci yahud yi nga xam ne dañoo nekkoon ci wetu Madina daan jëflanteeg jullit ñi di fexeel yonent bi alayhi salaam pour faagaagal ko mu jële leen foofu ñu dem Xaybar nekk fa am alal ju fa nekkoon joo xamante ni ay tooli tàndarma la di bien boo xam ne jullit ñi ñoo ko moom waaye comme yahud yi ñoo gën a am expérience ci mbay mi yonent bi alayhi salaam bàyyi leen ñu bay ko. léegi mu ne leen bu ngeen bàyyee ba pare dañ koy xaaj ñu séddoo ko ñu natt ko def ko ñaari cër ngeen jël benn ñun ñu jël benn. léegi suñu bayaan ba pare dafay yebal ci ñoom Abdullah ibn Rawaha bu ñëwee dafay natt bu nattee ne leen tànn leen benn ci ñaari natt yi ngeen jël bi ci des man ma jël ko du tànn sax ne leen jël leen bi par la force ñun ñoo yor pouvoir bi ñoo yor nguur gi amoo leen lu ngeen di wax. daf naan leen natt naa tànn leen bu leen neex ci ñaari ngeen jël ko bi ngeen buggul bu ngeen ko bàyyee man ma jël ko yéen ngeen jël bi ci des. benn bis mu ñëw daal di natt ba pare gars yi daal di jël ay wurus or daal di koy jox ne ko lii de ñoo la ko baaxe dañ la ko neexalee woon rek pour xëy na nga gën a oyofal sa loxo daal ci natt bi xaw a oyofal sa loxo tuuti. Abdullah ibn Rawaha walbatiku jàkkaarloog ñoom ne leen yéen yahud yi yéen day yéenay mbindeefi yàlla yi ma gën a bañ ci lu yàlla sàkk waaye mbañal googu ma leen bañ ndax seen kàccoor gi nekk ci yéen ndax yéen a faatoon yonent yàlla yi yéen a gàllankoor yonent yàlla yebal ci nit ñi ngeen gàllankoor seen i woote def seen kéemtalaay kattan di comploter fu ngeen toll pour yàq diine yi ci kaw suuf ak exploiter nit ñi loolu rek mooy seen doxalin exploitation humaine ba ci jamono ji ñuy dund ñoom nga wax ne ñooy élite bi nga xam daanaka ñooy contrôler adduna bi hasbunallah wa ni'mal wakil mu ne leen waaye nag nooneel googu ma am sama digganteeg yéen du tere mukk ma maandu sama digganteeg yéen du ma leen tooñ benn yoon ci loo xam ne seen àq la. alal ji ngeen di jël di ma ko neexalee nag corruption la guerre la goo xam ne dafa araam ci ñun jullit ñu lekk ko kon na ngeen ko jël soxlawu ma ko. bi mu waxee loolu li lay wan ne la am nañ xam-xam waaye li ñuy def ñoo ko tey dañ ne ko lii de mooy dëgg ji tax asamaan ak suuf ne fi. lii nga def nii mooy dëgg ci tax asamaan ak suuf ne fi xadis boobu alimam Malik alimam Ahmad solo waat na ko tamit jële ko ci Jaabir ibn Abdillah ci càllala goo xamante ne bu jokkaloo la. mu bokkat ci yi nga xam ne dafay fësal ba léegi l'islam ni muy sàmmonte ak jàmm ak dal ci nit ñi diine la joo xam ne du jëfandikoo kàttan mukk di forcer nit ñi ne leen foog ngeen dugg ci l'islam. ubbi gi jullit ñi daan ubbi àdduna di tasaare l'islam seen nguur law ci àdduna ñi ko expliqué ne dañoo jëfandikoo woon ngànnaay di envahir ay dëkk di forcer nit ñi ñuy dugg ci l'islam yàq image u l'islam moo leen tax a jóg moo leen tax di wax waaye l'islam musta jëfandikoo ngànnaay ngir forcer nit ñi ñu dugg ci biir diina jooju. loolu principe la ci l'islam yàlla subhanahu wa taala teel na cee jàjji yonente bi alayhi salatu wasalam bi mu daan sonn di def kémtalaay kattanam ngir nit ñi wuyu si wooteem bi yàlla def na ko ndax yow yaay forcer nit ñi ba ñu nekk ñu gëm yàlla. mënuloo forcer nit ñi ngir ñu gëm yàlla mënuloo ko kon waxal dëgg ji jóge ci sa borom bàyyi nit ñi ak seen sago ku mu sopp ci ñoom na gëm ku mu sopp ci ñoom na weddi waaye bu ëllëgee na jël ay responsabilité am ci weddi googu mu weddi yàlla. yàlla subhanahu wa taala xam la ne l'islam ji kenn du ci forcer kenn ndax yoonu njub leer na bañ mën koo ràññatle xàmmee ko ak yoon bi nga xamante ni mooy yoonu ndëngate. alimam Ibn Kathir di wax ne bu leen di forcer kenn la yàlla wax ci aaya boobu ngir dugal ko ci l'islam ngir dugal ko ci diine ndax l'islam ay tegtalam dafa leer njàngaleem dafa nekk lu leer loo xam dañ koo argumenté. soxlawul ñu ciy forcer nit ngir dugal ko ci l'islam soxlawul di forcer kenn ngir dugal ko ci diineem wala nanguloo ko li nga xam ne mooy ay principe am. koo xam ne nag yàlla baaxee na ko ba yaatalal ko dënnam ubbil ko ay bëtam ak ay noppam mu dégg wooteeb l'islam wuyu ko dugg ci biir l'islam kooku dina am mucc àdduna texek àdduna ak alaxira. waaye koo xamante ni dafa fetteerlu lànk bañ a gëm bañ a nangul yàlla ginnaaw bu dëgg leeree kooku même buñ ko forcé woon dugal ko ci l'islam du ko jëriñ.
loolu la al-imam Ibn Kathir wax. benn historien anglais di Thomas Arnold dafa wax ne ci benn téereem bi mu tuddee ad-da'wa ila al-islam dafa wax ne mosuñoo dégg benn yoon jullit ñi di jéem di organiser wu ci seen niveau ay état ak seeni njiit ñuy organiser wu di tëral ay plan pour forcer nit ñi ñu dugg ci biir l'islam. nee na loolu mosuñu koo dégg ci histoire jullit ñi mosul am. mosuñu gis fenn fu jullit ñi di bunnu xatale ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci jeneen diina judul l'islam ngir forcer leen ñu dugg ci biir l'islam. nee na loolu xamuñu ko ci taarixu l'islam. nee na bu doon xulafaay yi fi nekkoon ci jamono daan jiite te jiite woon kaw suuf jiite woon lu yaatoo yaatu ci àdduna ci turu l'islam mu ne bu fekkonte ni minorité yi nga xamante ni dañ nekkoon ci yeneen diine tey dund ci suuf yooyu njiiti l'islam yi dañoo jëflante woon ak ñoom ci anam boobu mu ne kon dootoo gisati ci benn réew ci réewu l'islam yi keneen kuy dund jeneen diina judul l'islam. ndax mu ne boo xoolee naka la européens yi génnee islam ci Europe ci Espagne massacre ak bunnu xatal ak faagaagal lañ def jullit yi ba jeexal leen forcer leen ñu ñëw dugg si ci nasaraaniya génn ci l'islam. dañ leen a forcer di leen contrôler guddi ak bëccëg ba def leen ay chrétiens ñu fàtte seen diine forcer seeni doom ñu dugg ñu nekk ay chrétiens fàtte seen diine l'islam. loolu boo jàngee histoire Andalus ci Espagne di nga ci gis loo xamante ni boo déggatee kuy taxaw di la wax naan la ñoom ñooy wote jàmm di jël ay pitax yu weex di sànneek yu mel noonu da ngay xam ne ay naxaate la. l'islam dëgg-dëgg ci histoire am moom mooy diina joo xam ne moo yor message yu jàmm musul bunnu xatal ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci suufam nekk ci ay réewam nekk ci jeneen diine mu leen di bunnu xatal di leen forcer pour ñëw dugg ci l'islam. nee na loolu musul am. muy wax ne mën nañoo wax ne nit ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ci suufu l'islam nekk ci yeneen diine dem ba jamono ñu ñëw tuub dugg ci l'islam nekkul ne jullit ñi ñoo leen forcer pour ñu dugg ci l'islam waaye bi ñu gisee jullit ñi seenuk rafetuk jëflante ak l'islam ni mu yaatoo loolu moom moo leen convaincre moo tax ñu dugg ci l'islam. lu mel noonu tamit la Gustave Le Bon wax muy benn orientaliste français boo xamante ni tamit dafa bindoon la civilisation des arabes mu wax ci tamit ne jullit ñi seen rafetuk jikko te lu bari ci historiens yi nee na xamuñu ko. nee na ak seen rafetuk diine ak seen diine nu mu nekkee diine ak jàmm ak diine ak jàmmoo nee na loolu moo pousse lu bari ci ay doomu aadama ñu bàyyi seeni diine dem dugg ci l'islam. mais nekkul na jullit ñi ñoo leen contraindre forcer leen pour ñu ñëw nekk ay jullit. nee na loolu musul am ci histoire. loolu mandute gu mel noonu nga daan gis ci occidentaux yi nga xam ne xawoon nañoo jiitu tuuti ci siècle yi passé léegi amatul ci seen ñi ñuy tuddee ay intellectuel ak si ay penseurs ci seen jamono ji. jamono ji li am mooy noonoo ak l'islam jéem a fexe def kémtalaay kàttan ngir yàq li nga xam ne mooy image yu l'islam ci nit ñi ba moytandikuloo ko nit ñi. mu bokkaat ci anam bi nga xamante ni mënees na cee wane l'islam jàmm gi nga xam ne da koy ji ci nit ñi di ko sàmm ci société yi mooy ne l'islam dafay woo ay nitam ne nañu jàmmoo ak képp koo xam ni téye na aw loram jëmalew ko ci ñoom. képp ku téye aw loram jëmalew ko ci jullit ñi nekkul di leen bundu xatal ak jéem a faagaagal bu leen woowee ci jàmm nañu jàmmoo ak moom. wa in janaxu li salmi fajnax laha wa tawakkal ala allah. bu fekkee woo nañ la jëm ci jàmmoo demal nga wuyu ji leen ci jàmmoo googu te nga wakkirlu ci yàlla. loolu la yàlla subhanahu wa taala digal yonente bi alayhi salatu wasalaam. al imaamu tabari rahimahullah di wax ne yàlla li muy wax foofu yonente bi alayhi salatu wasalaam mooy boo gisee ñi nga xam ne ñooy jaamaarloog yow di gàllankoor sa diine di gàllankoor sa woote ñu dem ba teg ngànnaay yi bàyyi seen pexe yooyu ñu doon def di ko jëmale ci yow daal di nag jëm ci jàmm nee na nga dem wuyu ji leen ci loolu nga jàmmoo ak ñoom fekk ji leen ci loolu bu ko defee ngeen nekk ci jàmm. li ñu war a xam ci loolu yépp jàngee ko ci mooy ne ñi nga xamante ni ñoom la ñuy gis tey ñuy def lu ñu mën ngir yàq image u l'islam ak tuumaal jullit ñi ak wane leen ci kanamu àdduna bi ne ay nit lañ yoo xam ni dañoo sex ay jaasi pare pour daggloosu képp koo xamante ni bii gëmoo seen diine wala gisuloo ñoom ni ñuy gisee. ay baar lañ yoo xamante ni tuur deret ak rayaate ak def lu bon rek moo leen tax a jóg. kenn la ci ñaari nit ku njëkk ki mooy koo xam ne xamul l'islam xamul enseignement wu l'islam xamul histoire wu l'islam muy wax ci ñàkk xam kooku mën na wax loo xamante ni teguwul ci dëgg di àtte l'islam fekk ne xamuloo l'islam. ngay gis ay jëf yoo xam ne jëf yu ñaaw la yu ñu askanal l'islam ngay sukkandiku ci loolu pour di juger l'islam kooku ñàkk xamam moo ko tax di wax dafa war a dem gëstu ji ba xam soog a wax ci l'islam. ñaareel bi mooy koo xam ne ay jubluwaay yu bon la am
moo xam yan jubluwaay la yu mu mën a doon mais jubluwaayam daal nekkul lu baax. gis na ni nag l'islam ga day gàllankoor jubluwaayam yooyu. bu diine yàlla ji leeree ñu jàngale ko xamal ko nit ñi topp ko loolu dafay yàq moom ay projet am loolu dafay tax jubluwaayam yooyu nga xam ne moom la bëgg du ci jot. léegi kooku moom mooy jóg def kéemtalaay kàttanam pour di yàq deru l'islam ak julliti ci wëlbati ay réalité soppi ay réalité falsifier ay mbir di wax di yàq wala di manipuler ay nit. ndax am na looy gis tey di ko dégg manipulation ñàkku ci ndax l'islam buy faj mer wala muy faj lu mer du ci benn façon bu anarchique bi juk rek jël sa jaasi wala sa paaka rek fekk ay nit yu taxaw ngay jamaka dóor naan allahu akbar te baatu allahu akbar bi léegi chaque fois bu ñuy wax ci seen média yi dañuy préciser ne am na ku rey fee ñaari nit bi mu leen di rey dafa doon wax allahu akbar maanaam léegi baatu allahu akbar mooy signature bépp ñaawteef bu ñuy askanel l'islam liñ koy signé signature bi pour ñu xam ne jëf ji jëfi l'islam la wala jëfi ñooñu l'islam la mooy nga dégg leen ñu naan ka ko doon def daf doon wax allahu akbar. allahu akbar yàlla digalul nit mu yëkkati ko ci def ay ñaawteef l'islam buy faj meram da ko faj ci façon bu anarchique noonu day am ay njiit nit ñi nekk ci suufu njiit yooyu nekk ci suufu nguuru l'islam di àtte kilifa googu bu fekkente ni jaamaarloo am na diggante ay julit yu mu yilif ak ñeneen beneen mum réew moom mooy xool wan yoon lay jaar pour jéem a lijjanti loolu mais nekkul ay individu nii rek ci seen niveau ku nekk sa niveau personnel da ngay mer rek gis ne xëy na nit ñi tooñ nañ l'islam wala wax nañ l'islam luñ ko war a wax naa jël sama ngànnaay dem faj ko rek la ko façon bu anarchique boobu l'islam digalul kenn mu fajalee ko ci meram l'islam musul digle loolu musu ko santaane bu amee doole ak bu ñàkkee doole yépp fuñ koy néewalee doole ak foo xamante ne am na fa doole kon jëfalin yu mel noonu ak doxalin yu mel noonu nga xam ne boo ko jàngatee gis ne li muy yàqal jullit ñi moo ëpp fuuf lu mu leen di jariñ ndax dañ koy jël exploité waat ko gën cee bunnu xatal jullit ñi gën leen cee sonal ndax l'islam mi ngi tas bu baax ci àdduna bi te loolu tiital na leen te force l'islam bi lay wan ne la du ay kattan ak xoqatalaate lay jël di ko jëmale ci nit ñi pour ñu gëm ko mooy saa bu ñu tuumaalee l'islam ay ñaawteef ci saa si ci jamono jooju ay junni nit commencé di tuub di dugg ci l'islam ndax loolu dafay yëngal seen dañ kumpa seen curiosité ñuy gëstu bu ko defee jéem a xam diine jooju ñuy wax ci rajo yeeg télé yi temps yi naan ñoo def nangam boobu ban diine la commencé dem di jëndi ay alxuraan yuñ traduire ak ay livres yoo xam ne dañ koo bind ci seen làkk commencé koo jàngal seen bopp léegi saa bu contact amee boo xam ne contact direct la seen digganteeg l'islam intermédiaire buy jaxase di lëndëmal nekkatu fa li ci ëpp dañuy tub dugg ci l'islam ndax leeruk l'islam ak message am nu mu dëggoo bu fekkee nit ki jàng na ko yàlla def ci moom fitra bi nga xam ne mooy fitra wu doomu aadama bi yàlla sàkkee nit yàqoogul li ci ëpp dañ koy nangu dañuy nangu l'islam léegi loolu moom moo tax kon dañuy sonal seen bopp li yàlla wax rek ne dañuy jéem a fay leeru yàlla bi ak seen gémmiñ yi la ñuy wax ci wax ju bon di ko jëmale ci diine l'islam ak di ko nasaka nocci ak sax di xërtal nit ñi pour ñu bunn xatal jullit yi bu ngeen xoolee àdduna bi tey fu ay jullit nekk yittewoo seen diine yittewoo alxuraan ak sunna di ko jàng ak jàngale di ko jëfale même bu ñu jotewul ak kenn dara itam di nga gis ay nit yu nekk ci suuf di jéem a fexe xërtal nit ñi wala xërtal ay état ci ñoom pour ñu bunn xatal leen dafa dem ba léegi yow chaque fois booy dund li ñu tuddee alxuraan ak sunna bi yonent bi alayhi salatu wasallam indi rek mën nañu wax ne yow maanaam daal terroriste potentiel nga waaw à chaque fois seentul ne mën na am ñu tuumal la ci dara jàpp la dóor la ci kaso bi fàtte la foofu def nga defuloo dara ñu jàpp la tëj la ci yoo xamante ni kenn xamul lan la te da ngay gis ay nit di wax lu gën a garaaw li nga wax junni yoon ñu bàyyi leen ñu dox seen jàmm ak salaam lan moo ko waral am na ay mbir yu ko waral loolu moo tax kon bu fekkente ni bëgg nañ sàmm jàmm suñu biir nañu xoolaat suñuy doxalin nañu àttee suñu biir ci maandute yamale doomu aadama yi kenn ku nekk ñu jox la sa àq ba moytandiku tooñ baaxul ci am réew ndax tooñ moom mooy indi yàlla di indi ay nattu di teg ay fitna ci kaw ay nit te fekk ne sax doo xam fitna yi fan lay jóge kon nañ moytandiku tooñ te itam ñi nga xamante ne ñooy wax di yàq ak wax di jaxase ñi nga xamante ne ñoom la yàlla tuddee al murjifuna fil madina nga xam ne ñoom seen mbir mooy rek jaxase ak lëbëje nañ leen noppiloo bu jaree yoon woo leen wax leen ne leen seen discours bi ñuy tenir nañ ko arrêté ndax dafa am ay xeeti nit yoo xamante ni ñoom bu coow amee jàppante am xiiroo ngaayoo amee ñoom ci la seen affaire di baaxee moo tax chaque fois dañuy bëgg di tenir discours yu mel noonu léegi yu mel noonu nag cim réew moo xamante ne dañ fay séntu jàmm war nañ koo moytandiku kon ala kulli xaal nañ xam ne
l'islam nekkul diine joo xam ni ku ko xam jàng ko mu yar la yar say jikko da ngay jël fitna ak ay di ko jëmale ci nit ñi ci turu ne l'islam moo la ko sant. musuñu gis kenn koo xamante ni l'islam yar na ko ni mu ko war a yare defar ko ba mu defaru ñu mus koo gis muy dugal loxoom ci yu mel noonu musul am. léeg-léeg ay nit ngay dégg ñoo xamante ni kenn xamul fu ñu jóge suivral bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñoo def nangam sangam dëkk sangam ñoo fa def nangam ci àdduna bi nga koy dégg rawatina ci Occident. koo xam ne ab baar la yoroon daan jaay sàngara naka la mën a nekkee jullit bu baax buy défendre l'islam ba ci rey ay nit. koo xamante ni bi ci ay boîte de nuit la daan nekk di séq ak ay góor di séq ak ay jigéen ku mel noonu naka lañ mën a waxee ne dafa jug di jihaad ci yoonu yàlla bay rey ay nit. façon catégorie yu mel noonu ñoo xamante ni ay rakaay lañ liñ tuddee rakaay des banlieues ñoom la ñuy jël di leen manipuler ñuy def yu mel noonu ñu ne ci turu l'islam lañ ko defee. mais ku l'islam yar defar la ni mu la war a defaree ñu xam la ci xam-xam ak njub ñu ne ma jël nga ab paaka bocc nga ab paaka wala puso sax jam ko nit ci turu l'islam doo ko dégg abadan. kon li ñuy jéem ci di jéem a fexe gàllankoor l'islam ak fay leeruk l'islam ci seen i gémmiñ yàlla neen dañuy sonal seen bopp rek ndax leer boobu leer bu jëb la ca kaw te du fay bu mukk. ndax yàlla dafa yabal yonentam bi jox ko diine ji nga xam ne mooy diinay dëgg ngir féete la kaw ci bépp système buy nekkati ci kaw suuf te loolu kenn mënu ci dara. kon yàlla nañ yàlla saxal ci l'islam yàlla nañ yàlla sàmmal ñu suñu diine musal ñu fegal ñu ci lépp loo xam ne ay la wu ñuy nas di ko jëmale ci jullit ñi di ko jëmale ci l'islam yàlla nañ ko yàlla fànqal yàlla nañ ko yàlla fegal. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره وأرحنا من مكره وشره بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عاف المسلمين اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم اجبر كسرهم وقوي ضعفهم اللهم نفس كربهم وفرج غمهم بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.